Cheikh bu yàggee nga neex na Cheikh xam nga Thank you.
nañu ak déglu bismillah baax na bismillah chef de village Ndiak Dione Moussa
kii mooy président yow bàyyi liggéey passe président la bor loola neex def yow kay fatal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Asalaamaaleykum waa commune Tamba ñu ngi ziar di nuyu bépp notable bu teew ci jotaay ji rek ci bépp ndomba tànk bu yàlla jël ñu ngi jël bu baax. di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni moo waral jotaay ji tey di ko màgg di ko tedd di ko sell di président de la ak fierté ak xam ne seen tey jur na fii ñu ko c'est la première fois ak ñu lay baax a Mbaye Mbaye suñu xol dafa seen ndax tey li mu doon liggéey dem ba doo xamante ni mosuñu ko gis dañ ko doon dégg ci télé mu ñu jaral ñu bàyyi suñu itte mu ñu jaral lu ne tey yàlla womatu ba suñu biir tey ñu koy sant yàlla bu baax a baax di la ñaanal yow mi toog li nga bëgg ci Sénégal yaa ko xam yàlla ko suñu borom mottaleel ñun lenn rek lañ wax sa kàddu la ñu déglu yaa ngi dégg sa kàddu la ñu déglu sa kàddu la ñu jëfee benn kàddu la ñu am te moom nii lañ ko saa dégg objectif bi benn la mooy ñu ne yow tànk ak tànk mbagg ak mbagg ba kii pare incha allah dama li si am yëpp nag loolu tiitalu jàngal dëgg la dox dëgg la adduna nag tànk amoo noonu doon na ñun am nañu yaakaar bu baax a baax 2024 président Ousmane Sonko day gagné Sénégal te ñun wax nga ñun Tamba dañoo am yoo xamante ni tey jii nii wax dëgg yàlla dañoo métti lool. Pambal doon na premier arrondissement ci Sénégal premier arrondissement ci Sénégal Pambal la yaa ngi dégg te ñun ñi fi jaar ñëpp yaakaar naa ne jël ngeen raana bi depuis Morolan depuis Daara Alpha ba des na 9 kilomètres ba Tivaouane ñun loolu jaaxal nañu trop amul ku fi jaar te jooyuñu ko mais ba léegi saafara amut Olof Ndiaye dafa wax ne bu cin bi texee tàkk fu ne nga koy xambee te ñun yaakaar nañu matak yi buñ ko dugalee ci cin bi dina tàkk maa wax loolu leneen li mooy ñun tey dañoo am jafe-jafe yu bëree bëri yoon moo ci njëkk leneen ni mooy wàllu santé tey commune Pambal ak nu mu toll benn poste de santé la ñu am loolu mu doon lu doy waar leneen la tey jii ni boo duggee ci poste de santé bi nga génn dañ lay bindal ordonnance da ngay doy 9 kilomètres nga jëndi ko waaye yow balaa ordonnance bi ñëw ba malade bu dee ñu ngi ci kenn rek lañ ci yaakaar mooy yow mii ngal la bu la yàlla yóbbu 2024 ba nga yore réew mi ñun li lañ njëkk a ñaan mooy pharmacie la ñu bëgg ndax ñu wér leneen li mooy wàllu éducation tali bi dañ koo jooy ba bëgg a dee amul ku fi jaate waxuñu ko dañuy dig rek dañuy dig di ñu bàyyi ñun suñu yaay yaa ngi ni suñu papa yaa ngi ni dañoo tàccoo ba amatul lu ñu tàccoo ñun duñu tàccoo ak kenn ku dul président Ousmane Sonko tàccoo leen ma ko ñun ñu bëgg wàllu éducation yi élèves yaa ngi ni dañoo am benn lycée 21 villages rek environ lycée bi daa dem ba saturé ba élèves yi kenn xamul ñun ñu ngi ñaan ngal la bu la yàlla yóbbu 2024 ñun am nañu ngëm-ngëm na ngay toog ci bopp réew mi
ngal la nag ñu bay beneen lycée boo xamante ni day jëlee yindaan caadaan duñaan njaxaate ñoom ñu mën a yem foofu ndax tey élève bi nga xamante ni day jàngi boo xëyee nga def 9 kilomètres balaa nga àgg fi nga jàngi loolu problème la wallahi ku ñëw école day raxasu ndax raaraan bi duma leen ci télé bu ñuul bi président Ousmane Sonko rek lañ ci yaakaar leneen li mooy jeunesse bi jeunes yaa ngi nii bëgg liggéey ba day jàng ba doon karak kenn amul ci liggéey chômage total man jeunes yaa ngi nii macha allah bu ñu yàlla dimbalee ba 2024 ngëm-ngëm bu ñu am ba nga gañ réew mi gestul waa Pambal ngal la xam naa tey ñun suñu xol dafa sedd leneen li mooy wàllu sport amuñu lu dul miir lañ ñu jox ñun infrastructure amuñu ci zéro commune Pambal dara dañuy digg ñu bàyyi ñu ngi ñaan ngal la président Ousmane Sonko maa ngi ñaan ci barke Serigne sama turando maa ngi ñaan ci barke sama turando Serigne Fallou Mbacké Ousmane Sonko yal na la yàlla sàmm biir ak biti yal na la yàlla aar comme nu mu aaree reenu ñam bi ci biir suuf ba max ma nu koo lekk yàlla bu la sonal mënal dara ñun tiituñu jàkkuñu tàng yaa ngi xëy di mën a wax di mën def ñun ñu ngi sa ginnaaw ñu ak yow ba foofu takilo président Ousmane Sonko asalaamaaleykum jërëjëf ñu jox kàddu gi Lamp Fall Diop nekk coordonnateur Pastef Pambal. waaw président nee na tuuti bi na ñëw. asalaamaaleykum mbooloo mi asalaamaaleykum waa commune Pambal yëpp. naam. ñu ngi nuyu mbooloo mi fa teew yëpp di nuyu waa commune Pambal yëpp di nuyu mboolem ki nga xamante ni mu ngi ci département Tivaouane waaye di nuyu mboolem koo xamante ni mu ngi ci région de Thiès. di dalal suñu gan yi toog di ay gan yu màgg di ay gan yu sell di ay gan itam yu ñu amee yaakaar lool ci Sénégal ñu ngi leen di dalal ci jàmm bu baax a baax muy président Ousmane Sonko ak délégation bu ma àndal. di jël suñu nuyoo nag da ko jaarale ci loxol chef de village mooy Baye Ndiam Jonn nekk fi autorité waaye itam da ko tegaat ci loxo représentant xalif général des Mourides muy Serigne Mokhtar Jonn moom moo defoon ñaan bi sànq. ñu ngi leen di gërëm ci teewaay boobu bu baax ku ne xam na ni jamono dafa xat soxna yi fi toogoon doon photo mooy kuubal bi Baye Ndiam mi toog di chef de village xew bi këram la amee moom mooy seen pap te mu dagg jitteem yëpp bàyyi fa gan yi ñëw fii kon ñu ngi koy gërëm baax di ko sant. di gërëm délégation bi honorable député Assane Diop ñoom imam Dramé ñoom Abbas Fall yëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax. di leen sant ci taxawaay bi waaye ñu ngi gërëm suñu président jeunesse su Pambal yëpp gis ngeen ni président Ousmane Sonko mu ngi nii ñëpp a doon lim laami dinañ ko mës a teg bët ak bët depuis convention Yewwi Askan bi ba tey mënuñu woon faxee ba mu egg si Pambal. kon gàcce ngaalaama tey bés bu màggale ci ñun boo xam ni moom egg na commune Pambal toog ci biir commune Pambal. jeunesse bi depuis bindu bi ba tey ñu ngi doon toog beneen wax dem leen bindu ji xeex bi nag bindu la ak taxawaay bu ma sëkk di déglu kaddu bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko di joxe mooy kaddu dëgg ak njub. ñun ñuy toog fii bu ñu toogee tey di wax ci politique xam leen ni grâce à président Ousmane Sonko ñun mosuñu am carte de membre boo xam ni benn parti la. kon bu ñu demee ba ñun ñëpp jeunesse su Sénégal ñu soobu ci politique grâce à président Ousmane Sonko waaye la tax loolu moom ci moom la nekk ndax dëgg ak njub la woon askanu Sénégal. bu fekkee dafa mën a yor suñu impôt domaine 15 ans yor fiscalité benn dërëm mënuñu ko toppee moom mu yàgg ko wax ba Sénégal yëpp xam àddina bi yëpp xam ko loolu wax dëgg sa yàlla loolu gàcce ngaalaama kenn ko ne yaa ngi koy siiwal Ziguinchor
ku jëlee budget Ziguinchor ci 2 milliards yóbbu ko ci 5 milliards barki Demba Ndiaye mu ngi def grand lancement travaux yi muy stade yi muy marché yi ndax yéen ñëpp ni ma koy suivre noonu ngeen koy suivre muy boulevard yi nga xam ne mu ngi ko yor a pavillage loolu kooku te mu dajale 6 milliards budget bu 5 milliards mu yóbbu ko 6 milliards 5 milliards nga yóbbu ko 6 milliards kon kooku boo ko joxee réew mi tey 29 milliards yeeg 30 milliards yeeg 100 milliards yeeg yi gars yi jël bëggul dugalee ci réew mi kon war ngeen a gëm ni wartuñoo dugg ci gaal yi da dem di tekki ci àll ba nañu gëm ni tekki bi dëkk ci dëkk bi la tekki ci dëkk bi la lay tax loolu mën a am nag moo ñu yor taxawaay bu dëgër këj taxawaay bu ma sëkk ci ginnaaw président man Sonko buñ ci kaf buñ ci ree nañ ci ànd ak fula nañ ci ànd ak fayda ak yar kon xëy na li ci ëpp doole yëpp duñ ko mën waaye ñu ngi gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk Pastef commune de Pambal nañu gën a mobiliser bu baax gën a massifier parti bi parce que parti dëgg ak njub la parti bi du xeex du xuloo nañu gën a wax ak jaami yàlla yi ñu gën a xam projet bi lan moo ko tax a jóg ndax ñi gis ci TikTok bi yëpp ñoom li ci ëpp doole ñoom ñu ngi toog bàyyi seen yitte Baye Fall mais TikTok bi laa ko xamee yaay Fatima ci TikTok bi laa ko xamee ñu bare gis nga ko Baye Fall bu mag bi kon liggéey bu mucc ay boobu ñuy def ci TikTok bi di sensibiliser nit ñi wax dëgg sa yàlla ñun itam war nañoo ne ci suñuy rox ci suñu biir kër yi ci suñu biir néeg yi ñu mën a fexe ba itam wax ak nit ñi tijji seen xel yi su ko defee ñoom ñu mën a liggéey bi liggéey bi ñu kanam ñu ngi gërëm itam ñëpp koo xam ne ki mu ngi dëkk ci dëkk bi di samay pap di sama yaay di ñoom Fallou ñëpp ak sama papa bi ma jur toog ci biir kër gi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ak ñi nga xamante ni maa ngi ñoom ñoo bokk société bi ñuy liggéey muy Abdoulaye Tine Laman boo xoolee li nga xamante ni moo nekk commune Pambal xam ngeen ni ñoo ko fa def Pambal ba amee xar kanam la ma woon ca élection ya mooy la ñu def commune Pambal loolu moo changé xar kanamu Pambal mooy lan mooy extension bi moo changé xar kanamu Pambal boulangerie bi moo changé xar kanamu Pambal te loolu defe naa ni ñun ñoo ko fa def du benn bokk yaakaar du benn parti maam jàppale nañu kon ñu mën ko fay def kon bu ñu bàyyee liggéey boobu ñëwaat ànd ak koo xam ne kii mosuñoo nekk homme politique ne leen kaay la ñu ànd moom liggéey Sénégal wala ñu liggéey commune Pambal kon gàcci ngaalama kaay la ñu ànd ñu liggéeyandoo commune Pambal kilifa gi nag dañ koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér yàlla musal ko ci musiba musal ko ci gàllankooru noon yi képp am na ñaan kuy tëdd ñaanal ko yàlla musal ko ci noon yi yàlla musal ko ci faxastal yi yàlla aaral ko jëmmam ji aaral ko ruuxam bi ba duñ ko mën a dara lu waay yéenu yàlla këpp ci kawam loolu yéeni boobu lañ am ci moom te sunu xol sedd na ñu ngi gërëm ñi nga xam ni xëy na temps bi moo xat waaye ñi ñu bokkal liggéey installé fi extension installé fi boulangerie installé fi agriculture defe naa ni président bëggoon na visiter agriculture bi Assane Diop doxoon ci mais jot moo amuloon ku ne gis na temps bi mais kon bayit na gën ñëw na fi kon loolu sant yàlla ñu ngi gërëm ñëpp di gërëm ñëpp gërëm ñoom Lambe ñoom Adama ñoom Amath Dione ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp tous les Pastef. jërëjëf coordonnateur kon léegi mbokki Pambal li ñuy jox kàddu gi président Ousmane Sonko mu jokkoo ak yéen. jërëjëf asalaamaaleykum mbokki Pambal ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di jiital ci nuyu bi kilifa yu tedd yi fi nekk muy imam ak suñu baay ji nga xam ne moo fi toogal sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak notable yeeg dignitaires yi fi nekk yëpp di nuyu jigéen ñi di nuyu ndaw ñi jeunesse bi waaye di beral nuyoo spécial suñu mag ju baax ji sëñ Lamp Fall Dione bi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi fii waaye ak ñi mu àndal ñëpp wax na témoignage bu rafet ci sama rakk ji bi muy wax ni moo koy jàppale bu baax ci liggéey bi
di remercier ñëpp nag ci tertu bi ngeen ñu tertu bi nga xam ne sedd na suñu xol torop mbokki Pambal lii de moo tere nelaw Macky Sall mooy dox nemmeeku ñëw fekki sénégalais yi seen biir dëkk saafonteeg ñoom lii la ñuy bañ a dégg moo tax saa su nee ñi ngi reprendre nemmeeku tour bi rek lu ñu yoroon ci ay butéel dinañ ko yëngal lu ñu yoroon ci ay magistrat dinañ leen yëngal gis ngeen li fi nekk ci alkaati xam ngeen ni lii amoon na feneen fu mu am njëriñ fu dul topp ñu nii waaye gannaaw yàlla kenn mënuñoo tere def nemmeeku tour nemmeeku tour bi nag du dara lu dul ñëw waxtaan ak nit ñi seen biir gox waxtaan bi sax mënoon na ñàkk bu ñu duggoon ci dëkk bi rek saafonteeg waa dëkk bi continuer jàpp naa ni doy na sëkk ndax amul luñ leen mënul wax amul luñ leen mën a wax tey lu ngeen xamul ba pare ndax yéen ñëpp yéen a ñuy déglu depuis ay at xam ngeen lan mooy suñu mbébét ci réew mi xam ngeen lan mooy suñu discours xam ngeen lan mooy suñu yëg-yëg kon suñu ñëwoon rek nuyoo dem parce que li ci ëpp solo mooy dugg ci dëkk bi ndax damay faral wax ni sénégalais da nga koy fonkal li mu fonk sénégalais fonk na kilifa diineem sénégalais fonk na dëkkam ñaar yooyu sénégalais boo ko nangul mu nangul la kenn ku ne sénégalais nga am nga fierté ci nekk sénégalais li koy firndeel mooy bu Sénégal demoon Coupe d'Afrique tey amatul Pambal amatul Morola amatul Jaxaaw amul feneen ak feneen ñun ñëpp sénégalais lañ waaye ci biir Sénégal googu nag ku nekk am nga foo sosoo te foofu nga sosoo nu mu tuuti moo lay gënal feneen kon ñëw fekk leen seen biir dëkk ñu nit muy lu rëy ci ñun ndax su ma fi jógee tey dinaa ku ma tuddati Pambal dinaa ne Pambal xam naa fi mu doon dem naa fa xam naa dëkk ba kon nemmeeku tuur lu am solo la ñu tekki nag ni nemmeeku tuur bi feddali kóllëre la suñu digganteeg dëkk bi feddali kóllëre la suñu digganteeg suñuy militants ak suñuy sympathisants waaye ñëw gën a jox doole ndaw yi ñu toogal ci dëkk bi la ndax moom de xam naa ni nawoon ngeen ko lool ci lu bëree bëri waaye naw ko it ci politique bi mu nekk waaye tey suñ fi jógee moom dina gën a am sag nit ñi ma bokkal politique di liggéey li fa gën a kawe ci kilifa ñëw na ba ci dëkk bi loolu am na ci solo Pambal nag dama fay gis loo xam ne dafa sedd sama xol ndax bi may ñëw dañ ma ne moom mii toogal ñu fii daanaka waa dëkk bi gërëm nañ ko ci taxawaayam ci wàllu liggéey ak wàllu koom-koom te loolu dafa am solo ndax nekk exemple day yombal lu bëri tey nee nañ ma yor na tool boo xam ne moo ngi muy liggéeyal mat na 150 hectares wala lu ko ëpp ñu fiy def xaal di fi def maraîchage di fi def lépp te xaaruñu kenn seen ñàkk bopp la ñi taxawal fi boulangerie taxawal fi station service te loolu xam naa ne li muy xëyloo ci ay ndawu dëkk bi bëri na kon kii dañ koy jox exemple du ma ne waa Pambal kese waaye dañ koy jox képp kuy patriote ndax ñetti at ci gannaaw bi ñuy lancé vacances agricoles patriotiques moo taxoon ñu bëggoon ñëw visiter yu mel nii moo taxoon nguur dafa war a jàppale askan wi waaye nag ndimbal léeg-léeg da ci war a fekk loxol borom moom li muy def nii ëllëg bu ñu amoon nguur gu baax nguur goo xam ne lan mooy priorité Sénégal priorité Sénégal du jël milliards yëpp dem suul ko Ndakaaru naam Ndakaaru ci Sénégal la bokk suñu capital la war nañ ko defar ba fu nit jógee ci àdduna bu ñëwee ne ah ñii de seen capital baax na waaye lan mooy defar réew mooy koom-koom koom-koom fan la nekk fii la nekk fii soo génnee ci dëkk bi léegi li ko wër yëpp suuf suñu mën a bay la suuf suñu mën a sàmmee la kon ku bëgg a defar koom-koom réew lan nga koy defaree ci mbay la réew mu la gën a baax mbay moo la gën a baax bu ci sonn réew mu la gën a dëgër mbay ba fexe ba lu mu soxla lépp
wala li ëpp ci li mu soxla ci li muy dundee ñu bayee ko ci réew mi réew moom moo la gën a dëgër waaye réew moo xam ne ceeb bi dañ koy jéggaani farine bi dañ koy jéggaani diwlin dañuy jéggaani leneen ak leneen dañuy jéggaani réew moomu amul koom-koom loolu mooy Sénégal ku bëgg a defar nag Sénégal da ngay defar koom-koom te koom-koom gi ci mbay la commencé ndax la ngay bay moo lay permettre après nga am industrie boo xam da nga koy transformer loolu mooy andi valeur ajoutée la nga soxla nga dundee la ci ëpp nga génne bitim réew andi devise ci réew mi moo tax ki fi nekk dafa xamul ndeysaan foog na ni gis-gisam yépp mooy naa defar ab train bu ñu def nañ ci 1500 milliards naa defar ab BRT naa tabax ay stade ñu ne def nañ ci 155 milliards ak yeneen waa jamono jooju loolu lan la andi ci koom-koom loolu lan la andi ci koom-koomu Sénégal dara la andiwul ci koom-koom koom-koom fii lañ koy defaree ci kaw gi kenn du ko defee foofu tey boo jëlee koom-koomu Sénégal téeméer boo jël juróom-ñett fukk ak ñettee ma nga Ndakaaru te Ndakaaru boo jëloon su doon Sénégal téeméer la Ndakaaru matul benn genn wàll la Ndakaaru matul benn moo tax nit ñi di jóge Pambal di dem Ndakaaru waaye xam nga ni ngelaw gi ñuy noqi fii kenn du ko noqi Ndakaaru de fii pollution amu fi kon doomu Pambal bu amoon li ko gënal fii Pambal du dem Ndakaaru ñun nag loolu mooy suñu gis-gis loolu la ñu bëgg a tabax ak yéen loolu moo réew mu la développé rek looloo ko téye France bi ngeen di dégg mooy premier pays agricole ci Union européenne France bi ngay dégg seen mbay moo leen téye Espagne mbayee ko téye Italie mbayee ko téye balaa nga naan industrie wax mbay loolu nag lu ñu bëgg a ànd ak yéen ñëpp la téye alalu réew mi ci biir réew mi xam ngeen ni yàgg nañoo noot tey alalu réew mi yëpp pétrole gaz zircon phosphate ak yeneen tubaab yaa ngi koy génne bàyyi ñu fi ñun suñu pauvreté te ndaw gu ne sama pétrole dem na sama gaz dem na sama phosphate dem na kon man it maa ngi dem ñu ne ko doo dem ba nit ñi di jël ay gaal di dee ci biir géej gi jeunesse de Pambal indépendance dañu bëgg a jël fi mu toll nii nag 63 ans amuñu indépendance de amuñu ko indépendance boobu la ñu bëgg a jël la may wax toujours suñu nee tubaab yi nangam tubaab yi ñëw nañu ba ci man ba ñu toogee dama leen ne ñun bañuñu leen waaye suñu bopp ñu gënal bañuñu leen de waaye suñu bopp ñu gënal te réew mu ne noonu lay doxe lan moo tax ñun ñu yàggu ñoo noot ñu nangu ko Cheikh Ahmadou Bamba lan la doon xeex Samori Touré lan la doon xeex Lat Dior lan la doon xeex ñun ñu ñëw nag nekk seen i sët ñu ne ñu jox nañ leen indépendance waaye seen koom-koom ñoo koy téye seen koppar ñun ñoo koy téye marché public yi ñun ngeen koy jox ak leneen ñun ñu nangu ko ba tey ji loolu nag moo fi war a dañ te buñ ko fi jëlee woon rek ba suñu alal réew ñu téye ko ci réew mi ku fi lubal alalu réew mi ñu teg yoon sa kaw kon duñu toog fii ngeen naan ñu tali Pambal bi leneen la ñuy wax waaye duñu wax tali Pambal bi lii nag mooy contrat bi ñu seq ak yéen ñun ñëw ñu di yëkkati ay 5000 di leen jox ñëw ñu di leen dikk la ñu seq ak yéen mooy ñu ànd ñun ñëpp defar suñu réew yàlla xam na ni lu yomb la wallahi la ñu am ci koom la ñu am ci mënin France am ko li ci des mooy am suñu fulla bopp ñaan yàlla mu jox ñu ay njiit yu baax loolu rek a fi des kon gis naa nag ni fu ma dem ñu ne ah balaa ma naan salaamaaleykum loolu njëkk a dégg boo ko laalee boobu nag dama bëgg mu bañ a doon rek ab chanson bu ñuy wax na doon jëf ndax askan bu jóg taxaw gis ngeen seen kaaru gendarmerie yi mënaluñu kenn dara bu dee juróom a génn mënal nañ leen dara waaye bu dee 10 000 a génn mënañu leen dara moo fi xawoon mars 2021 jeunesse su Sénégal laay wax gis nga boo ko laalee boobu tey la war a door nag ci fikku weer yi nga xam ne moo dox suñu diggante ci ñu jëlaat suñu réew moomal ko suñu bopp
ndax amul ku umpale Sénégal ni bu ñu yàlla may ñeeg 2024 Ousmane Sonko candidat la midi élection bi jeex na ci kattanu yàlla. waaw léegi est-ce que léegi yéen jeunesse Sénégal bi parce que mag ñi gis nga mag ñi seen xol lépp ngi si ñun fañ a toog ñoom la ñu mën ñoom mooy ñu ñaan ña ngay ñaan ndax du mag ñi la ñu naan génn leen ñu taxaw a gaay de ña ngay ñaan te gëm naa ni yàlla dina nangu ñaan yi waaye nag yàlla dafa bëgg ñuy sabab léeg-léeg nit ñi ne jàmm man leen waaw waaye jàmm ñaar a koy dox jàmm ñaar a koy dox yàlla ci boppam moo bëgg a jàmm diine gi ñu bokk ñun ñëpp islam la tudd ci salaam la jóge waaye teewul ki yàlla yónni woon ci ñun nga xam ne kenn ëpp ko yërmande kenn gënu koo bëgg a jàmm waaye toll na foo xam ne dafa mujj rocc jaasi dem jàmmarloo te moo ñu gën ñun ñëpp kon ñun jàmm rek lañu bëgg songuñu kenn dóoruñu kenn reyuñu kenn tëjuñu kenn kaso te ñu ngi song ñu ngi dóor ñu ngi rey ñu ngi tëj kaso dama ne li gën a néew doole ci bàyyi ma boo ko dugalee ci néeg di ko méttital dina am foo toll mu song la bu dee ab béy sax dina essayer mbëkk bu dee muus dina xosi bu dee xaj dina matt bu dee mbaam xuux dina la song loolu mooy résistance bi ñu wax kon boo ko laalee boobu est-ce que ñun dinañ liggéey li ñu liggéey ba ñëpp am yaakaar ni fukki weer moo des pour ñu jëlaat suñu réew moom ko Macky Sall ak ay magistrat am ne loolu du fi amee ñu nangu ko est-ce que dinañ ko nangu kon bu jotee kenn ku nekk ci yéen na fagaru xeex bi du pambal lañ koy defee ku ci mën a dugg oto dem Dakar ñëwal Dakar parce que dafa am loo xam ne duñ ko nangu la ca des nag nee na man Ousmane Sonko bu dee namm naa leen wor yàlla bu mooy yàlla mës a gisale ak nguur yàlla bu mës a am loolu du mës a am ñun politique ñu pour xaalis bañ nañ ba salaire politique duñ ko jël wax na la ñuy liggéey Ziguinchor jëluma fa salaire jëluma fa carburant jëluma fa dara te lu ma fortaatu yóbbu jox waa Ziguinchor gis nga nit bu la nit ñi jiitale bul xëccoog ñoom dara ci li ñuy bokk yow yaa war a njëkk a joxe exemple ci li ñu war a def noonu la ñuy yoree réew sëñ bi dafa wax yërmande nit ñi boo leen yërmal mënuloo leen jëriñ hadis bi dafa wax ni wala waxu mag la seydul qawmi xaadimuhum wax bi fóot la ki nga xam ne jiital nañ la yow yaa war a nekk xaadimu nit ñi sëñ Tuubaa lu ma waxoon xaadimu rasul ñu nekk ki nga xam ne yow la ñëpp wóolu ba jiital leen yow yaa war a nekk seen jaam yaa war a sonn ci ñoom waaye toog këpp alalu réew mi yëpp yor sa gendarmerie yor sa police ku yëngatu nga dóor kooku est-ce que mën na defar réew mi mënu ko nit ñi boo leen yërëmul mënoo leen jëriñ kon kontaan nañu torop dëkk bi nag bi ma fi duggee ba léegi ñi fi nekk ñëpp Jon ak Tine lañu sant Jon ak Tine dëkku séeréer la samay dëkku cousin lañu waaye samay dëkku nijaay lañu ndax dama di joolaa ci baay di séeréer ci ndey ma ne gis ngeen dañoo ñëw tombé ci mariage ñu andil ñu ñaari mare yi ñu ñëw gis ngeen joolaa ak séeréer ni ñu nirooy gis ngeen caq yooyu marié yi takk moom la joolaay di takk muy unité culturelle lii mooy Sénégal bu ñu ko kenn yàqal politiciens yi fi nekk bëgg a féewale Sénégalais yi ba lu ñu musul dégg kenn musul dégg waxu tarixa Sénégal ci Macky Sall la xewee kenn musul dégg waxu waaso ci Sénégal ci Macky Sall la xewee kenn musul dégg waxu région ci Sénégal ci Macky Sall la xewee benn Sénégalais du nangu loolu Sénégal yëpp benn lañu ñun ñëpp benn say lañu ñun ñëpp benn culture lañu buñ ko kenn yàqal ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatulah.
ñoo ko Lamp Fall ñoo ànd. Ndànk rek Angkay, Jamila. dem dañu leen